voilà gars yi boo leen bëggee améliorer seen jeu boo leen bëggee am ay compte gratuit boo leen bëggee voilà proposer ma ay vidéo yi nga xam te ne mën naa ko dugal ci chaîne bi il suffit ngeen dem sama compte Instagram ngeen suivre ma foofu ngeen message ma et tout voilà jaa ngeen. asalaamaaleykum sama gars yi maa leen bëggee di nuyu di leen ziar di wax bienvenue dans une nouvelle vidéo boole gars tey vidéo tey bi nag dama leen di expliquer nu ñuy utiliser instruction individuelle ndax ñu bëri am nañ ci ay problème balaa ñoo continuer vidéo bindal leen si commentaire yi merci voilà tey tax vidéo gën a mën a jëm kanam. gars yi balaa ñu continuer vidéo maa leen wax ngeen di aimer di partage di like surtout ngeen abonné bu fekkee 100 personnes bu nekk boo jëlee 88 yi kenn du abonné 88 yooyu loolu leen di xaar pour abonné leen am na ay vidéo yu garaaw yu am solo yu ñëw si chaîne bi abonné leen gaaw jaa ngeen jëf ok ma neen en fait depuis instruction individuelle bi ñu ko defee ba léegi ñu bëri duñu xam nan lañ koy utiliser et tout voilà léegi boo bëggee xam ni ñu koy utiliser seetaan vidéo bu mu jeex tag voilà donc tout d'abord en fait ñaari mooy dafa am ñaari façon man pour man ñu may utiliser bu dee ñaari attaquant point la voilà peu importe classement bi naa am ñaari attaquant point man daa am benn instruction individuelle bi utiliser bu nekkee 4-4-2 4-1-3-2 peu importe na nekk daal ñaari attaquant point 4-2-4 yëpp daa am benn façon instruction individuelle boo xam ne man tout le temps moom laa utiliser te day dox tout le temps day dox te voilà di nga dugal di nga défensivement day baax et tout offensivement surtout offensivement affaire bi dafay grave gars yi donc pour loolu dañuy dugg instruction individuelle ñu dem ci défense boo duggee défense voilà xam yóbbu ko ba pare comme ça voilà duggee défense léegi sa attaquant point yëpp ñaari attaquant point yi ku nekk ngay def cible de contre xam ngeen loolu cible de contre day tax kon attaque bu amee teg ñoom la ñuy ciblé ñoom dañuy daw jël passe en profondeur tout le temps dañuy nekk actif pour jël profondeur daw xam nga boo ko defulee joueurs yi duñ provoqué mooy profondeur bi daw dem jël yi dañuy xaar nga passe la wala dara wala nga def passe contre appel fii doo soxla passe contre appel nag da ngay dem direct léegi nag beneen kii bi mooy latéral yi en fait latéral yi bu dee latéral yi défenseur day baax comme Costa Curta beneen latéral bi et tout day baax bu dee ay latéral défensif nga def leen offensif même bu nekkee offensif sax boo leen defee offensif day tax ñu gën a grave mais surtout bu ñu mënee centré da ngay def ay combinaison si kaw tak ñoom dañuy ñëw dugg nga profondeur ñu centré direct avec attaquant point yi nekk cible de contre boobaa affaire bi day gën a grave ndax di nga dugal bii bëri te tout le temps da ngay am possibilité tout le temps adversaire mën na fatt des fois sax nga seetlu ne sa adversaire day fatt mooy excentré bi les latéral day dédoubler daal di dugg nga profondeur mu wàcc nànk centré am espace bu bëri boo xamante essayé leen bu dee ñaari attaquant point ngay tàmbali di jouer tout voilà. bon léegi je pense que war nañ mën a dem si bu dee benn attaquant point ngay jouer na nekk 4-3-3 xam nga tànn 4-3-3 ba pare même bu nekkee 4-3-3 la wala 4-2-1-3 wala 4-1-2-3 peu importe bu dee benn attaquant point man lii laay utiliser après nag ngeen essayé ko ngeen wax si commentaire yi voilà seen xalaat ndax affaire bi dox na si yéen et tout voilà nii ngeen di def xool leen bu baax voilà xam nga defal lii ba pare dem indi Bellingham waaw ma changé ba pare foofu ma indi Bellingham teg ko fi waaw bari voilà Bellingham ana nga ok gis ngeen peu importe loo teg peu importe laa leen wax bu dee benn attaquant point comme kuréel bi ngeen gis nii man daa am benn façon instruction individuelle bi ma utiliser léegi mën nañ dem comme ça moo leen ko déjà xam nga dindi bi ma defoon pour ñaari attaquant point ok voilà léegi bu ñu demee bii nii point bi kese ngay def cible de contre point bi defal point cible de contre ndax après nga jël mooy milieu défensif nga def ko ligne reculée day tax jeu bi déjà ligne reculée c'est-à-dire jeu bi milieu défensif day nekk ci côté défense bi tout le temps bu dee yaa yor bal nga am compte te yeneen milieu terrain yëpp mën nañu yéeg ba mu des moom ndax moom day nekk foofu pour jàppale la léegi après voilà bu dee boo defee loolu bu dee 4-2-1-3 ngay jouer parce que day am ñaari milieu défensif wala benn MR da nga koy def défensif xam ne day équilibré affaire bu dee amoo ko nag mën nga ko bañ a def nga jël latéral yi nga def leen offensif nga jël ñaari latéral yi def leen offensif dans tous les cas léegi jeu bi boo koy utiliser latéral dañuy am importance bu mag boo xamante ne tout le temps da ngay mën a foo tourner passe leen ne latéral bi daw na profondeur xam jox surtout boo yoree yu gaaw yàlla boo yor noonu wala ñoo xam ne bu centré rek lañuy def essayer leen ko ngeen xool bii nii mooy pour bu dee benn attaquant point ngay utiliser voilà te fii nii bon
défensif bi def naa ko si Bellingham mais bu nekkee comme ça xam nga ñëw wàccee ko mool leen changer classement bi voilà bu dee 4-2-1-3 nii comme bi ngay joué Bellingham bi voilà di nga ko mën a def xam nga ñëw jël milieu défensif teg ko fa moom bu dee MR peu importe loo teg boo ko defee défensif gis ngeen Rodri day wàcc comme genre axe si biir match bi non lii dama leen di wan rek si biir match day wàcc comme genre axe bu dee yow daal yow yaay yor bal am contre Bellingham ak ñeneen ñoom ñooy yéeg di dem léegi bu nekkee nag yoroo compte wala ñoom dañoo ñëw wàcc noonu nekk si zone bi comme ça adversaire yor bal zone bi day wàcc Rodri di wàccaat léegi bu demee nag ba défense bi ligne défense bi sës Rodri day yéeg tuuti jiite leen léegi nag foofu nag day affaire bi garaaw essayé nañ ngeen xool essayé nañ bon les gars vidéo bi jeex na nag voilà ma leen wax bu leen fàtte di aimer di partage surtout ngeen abonné te boo leen abonné bu leen fàtte activer cloche de notification xam ne vidéo bu génn yéenay bokk si ñi koy njëkk seetaan yaa ngeen jëf